Moustapha doon wax ci énergie solaire bi aussi moom président Macky Sall tegoon na fi benn parc fële ci bu ma jumul ci Fouta bi est-ce que du loolu nañu waroon gën a valoriser jéem a fexe parc éolien bu mu def ci diggante côté Tivaouane côté Mboro bi ak parc solaire bu mu def fële ci côté Fouta bi est-ce que du loolu nañu waroon gën a valoriser li nga xamante ni yàlla dañu ko may nga xamante ni booba jafe-jafe yu ñu am duñ ko am. mais xam nga nan la nar a demee. ay tubaab ñooy def seen i consortium maanaam ñii daje joxe seen action. ñu ñoo exploiter soleil yu Sénégal jaay ko Sénégalais yi. nooy wax ni. mais c'est comme ça que ça va se passer. projet bi ñuy wax naan Samuel Sarr da ko yor ak yooyu. mais c'est dans ce sens. Eiffage sax dégg naa ko ci. ci actionnaire yi. Eiffage maanaam ñoom dañuy jël suñu naaj boo xamante ni moo ñuy lakk transformer ko électricité jaay ñu ko mu gën a tey cher. alors que au-delà du soleil même les barrages là barrage de Diama ak barrage de Manantali bañ koy def dañu ne woon comment dire mën nañu au moins ñaari barrages yooyu assurer 3 régions seen autonomie en électricité. day produire soleil xam courant boole woo ci naaj bi. naaj bi moom mënoon na tax tey Sénégal kenn du fi fay facture de courant bu ëpp 50 000 même boo yoree 3 frigos sa kër. ndax naaj bi. ndax naaj bi. mais tey léegi yow boo ñëwee nga loué ab kër boo xamante ni chaque weer 300 000 lañ lay laaj. facture courant bi bu ñëwee weesu 50 000. ndox mi bu ñëwee tolloog 20 000 wala mu ëpp ko. fayu xale yi ñëwagul. kër gi moom da ngay ñaan bu kenn feebar. wala ku feebar moom yow yaa koy jiitu ci almeera toog di waxaat. ah non mais c'est extraordinaire. li nga wax 600 000 jenn te du mais gis nga lii nii yëpp nag moo tax politiciens yi chaque jour ñu génnee dossier sénégalais yi nekk ci di werante. parce que yii nii bugguñu kenn di ko waxtaane parce que buñ ko waxtaanee nit ñi dañuy xam ne nekkuñu ci di dund ci ab réew. te li ci gën a metti maam Birame mooy su fekkoon ne li nga wax ni yépp ci jafe-jafe yi am ci réew mi dafa nekk réew moo xam ne mënuñu ko. su boobaa mën nga comprendre mais Sénégal soo bëggee seet jàngkat. bu mën a yorum réew am na fi. soo bëggee seet jàngkat bu mën a defar économie wala suuxat agriculture am na fi. am ñoo xam dañ koo jàng ci école am ñoo xam ne am nañ expérience parce que dañuy bay depuis maam. su fekkee ne da nga bëgg koom maanaam ressource financière. Sénégal ñàkk ko. su fekkee ne da nga bëgg looy jële ci suuf muy zircon muy or muy leneen ak leneen Sénégal ñàkk ko. ndox mi ñàkkuñu ko soleil bi ñàkkuñu ko finalement tu te dis li ñu Awa Diom Ndiaye doon posé bi ñuy doog a départ émission bi c'est ça la grande question. mooy ak njubadi. tey man dama gëm ne Sénégal bi ko tubaab bi joxee Sénégalais yi ba léegi bu fekkoon ay Sénégalais yu jub dong ñoo ko jiite ba léegi. am benn souci muy comment développer le pays heure bi kenn waxatu ko. y a des pays africains qui l'ont fait. man à chaque fois su ma koy wax dama naan mais ce qui la difficulté mooy su fekkoon ne dañ naan y a que des pays européens ou ailleurs ñoom ñoo réussir développer seen réew après colonisation. nga ne xëy na ñun foofu lañ nekk. mais tubaab yi nga xam ne ñoo coloniser woon Afrique gi mais coloniser nañ ay pays d'Asie. ñoo xam ne dañ naan la bis bi ñu amee indépendance ñoom ak Sénégal ñoo yemoon même niveau de développement. Corée du Sud. Exactement Corée du Sud tey xoolal fi mu toll. mais ça veut dire simplement que ni on a beau avoir de bonnes écoles former de bons cadres mais njub gi nga xam ne war a nekk ci njiit tant que amul duñ dem. waaw Corée du Sud boobu de léegi dañuy defar Samsung Sénégal nag made in Sénégal puso sax amu fi. non te li gën a doy war mooy Samsung boobu coréens yi di defar. soo ko indee Sénégal gii mu am benn jafe-jafe bu ndaw a ndaw. mais gone Sénégal yi ñoo koy defar. ça veut dire que ni ñooñu la njiitu Corée def seen bopp yi ba mën a defar Samsung. soo ko defoon ci bopp xale yi. ñu defal la téléphone bu sat Ndiaye wala Diop. mais on ne le fait pas. mais les moyens bi ñu war a def si loolu lañ ko fa dul dugal. tout le temps ñu ngi koy détourner. tey nga xool dëkk bu mel ni Sénégal ñu ne la amul industrie. wallaay amu fi y a pas d'industrie. tey nga xool ñun dawliñ ñu ngi koy jéggaani te dawliñ bu bon la ñuy jéggaani di ko indi si réew mi. te pourtant tey ñu mënoon fi bay gerte te mooy meilleure huile d'arachide tey en Europe ñoom dañ koy xëccoo. parce que c'est l'huile de qualité ñun tey jii ñu ñuy indil ay soja ak ay tournesol ak lu nekk ñu koy juuxal ci suñu biir réew mi te ñun amuñu contrôle bu ñuy may ñu wax ne c'est de qualité dëkk bu amul industrie fii dañ fi daan defal almet ana kafaal da nga koo déggati. wax nga lu yàgg. te ñoom Babou Faye. ana kafaal da nga koo déggati ana Sodefitex da nga koo déggati. loolu xale yi xamuñu ko quoi. Sonacos moom sooxatul sax ma ngay raam laa mun a wax. léegi yooyu yëpp amata amatoo sax usine saf mi ngi fi woon doon defar saabu saf loolu yëpp amatu fi saabu saf moo ñu saf moo daan maye sax ma Champions League waaw yooyu yëpp tey amu fi benn industrie
industrie te soo waxee émergence industrie ngay njëkk a commencé ne moo lay permettre émergence Moustapha mi ngi wax liy jógee ci suuf si mais li gën a basique mooy phosphate bi nga xamante ne tey jii ça peut servir d'engrais ñun engrais dañ koy jéggaani ba nawet bu jot xuloo engrais am diggante baykat yi saako bi seer ba dee ak kilifa yi te phosphate bi nekk fii ci Ndendoori nekk fii ci Matam phosphate bi dañ koy jël di ko transformer mooy dem ci train bi train bi nii la lay rombee train bi soo ko déggee nii lay rombee Caaroy géej gële nii lay rombee saa su nekk di dem yoonam dem port di dem te loolu tey jii ñun ñu mënoon ko utiliser te chaque nawet nga dégg ñuy xeex wàllub li nga xamante ne moom moo di engrais te loolu yëpp am ci biir réew mi il faut fer bi nga xamante ne ñoom ñi ngi koy jëlee fii di ko yóbbu di ko defar di ko indiwaat si suñu biir réew mi di ñu ko jaayaat Moustapha mi ngi naan Samsung ba ñuy defar ñoom dañuy ñëwaat fii suñu boy yi ñoom koy defar mais tey jii bu fekkoon ne l'enseignement am na anam guñ ko defee ba nga xamante ne tey jii on va pas se limiter à élèves di jàng 6e ba terminale te du am benn formation suñ ko doon def école des métiers également di leen ci former ku amatul kii ñu verser la kon tey jii ces problèmes là qu'on rencontre duñu dund ak moom et on ne sera pas tout le temps en train de nous recycler wala di demaat ci biti réew di jàngiwaat ku fi dem jàngiwaat doo ñëwaat foofu ngay toog parce que Mame Birame ni mu ko waxee liñ lay fay foofu nga koy dundee lu tax ñii duñu bëgg a bayee Sénégal fële soo demee bay nekk ci tool yi di witt ak yi ni mel on te paye 1500 euros 1700 euros wala 2000 euros des fois cadre yi amuñu ko fii nga liñ ciy dund du dépasser 150 euros wala 200 euros Amadou Issa Kane Awa nee na phosphate yi ci Matam ay dóor la rek nee na dara amu fa on a pris les champs des paysans pour rien du tout mais pour rapidement rek Mame Birame nga conclure pour comprendre li Awa Diop Ndiaye di wax nii lan moo ko jur mais da ngay xool Pape Makhtar yan profil la ñuy dénk suñu entreprise yi suñu société nationale yi souvent c'est des politiques yoo xam ne bu ñu faloo benn souci lañu am mooy comment perpétuer le pouvoir da ngay gis sax koo xam day nekk un bon cadre formé à bonne école nit ñi am ci respect moo bool ñu fal ko quelque temps après nga gis mu woote benn entrée politique dès que mu def entrée politique am société entreprise day commencé daanu parce que recrutement politique day commencé am ku weddi nga dem ci yenn kii demal fu mel ne aéroport par exemple ak yeneen am da ngay am recrutement politique yi commencé ak yooyu mais loolu day daaneel réew dañu waxante dëgg su fekkoon ne cadre yi ko mën dañ leen di bàyyi ci seen teyu bakkan ñu yore les entreprises nationales di ko doxal mais du am problème tout à fait fii ñun suñu retour bii mooy masse awa xoolal boo xam yow mi ci xam dara ñu terminé ak yow Mame Birame temps bi jot ñu terminé ak yow on a plus de retour waaw on a plus de retour ah d'accord mais sa micro mi ngi jàll ñu terminé ak yow non man dama bëggoon a def benn kii bu ndaw rek benn contribution bu ndaw rek par rapport ak li aw wax noonu mu ngi jàll ah. waaw mi ngi dem pour dire que c'est un choix. ci ci dëkk yi. oui maanaam boo seetloo dëkk bu mel ni Gambie. pratiquement amul industrie. te dund ba daan na fa yomb à un moment donné. pourquoi parce que douane bi la ñu jël. def ko à un moindre coût. nga xamante ne ni produit dëkk ba gaa amul industrie produit dañuy ñëw mais duñ ko taxé de sorte que bu ko population yi di jënd day cher. dëgg la léegi nag au Sénégal. ñun dañoo def de sorte que amuñu industrie. produit yëpp bitim réew lay jóge mais ñu teg ci taxe yoo xamante ne ni mais c'est marre day taal yi. boo toogee ñu ne la année bi douane def na 1000 milliards de recettes. Oui. Mais c'est une catastrophe. Absolument. Parce que produit yi dugg ci Sénégal yooyu la ñuy taxé de sorte que balaa moo yegg ci population bi day cher. En tout cas di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñuy doon topp ci 99.0 waxtaan bi tey noonu la toll ñu dem ba suba incha allah ci beneen keppaar yi di jaajëfal Moustapha Diop Awa Diop Ndiaye ak Mame Birame wàcc demee incha allah ci beneen keppaar gi ak yeneen sujet